kon ñu fas yéene wéyal ci bunt bi ñu yemoon ci téere Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. Cheikh Mouhamadul Bachir doon def laltaay gu am solo jëme ko ci yenn étape yi nga xam ne sëriñ bu mag bi jaar na ci te mu tolloon ci tukkib géej gi ak li ko sabab. sëñ Basiiru nee na boroom xam-xam bu mag ba di sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nettali na ma ne ma mbir mu taree nii de muy tukkib sëriñ bu mag bi nee na mësuñu ko woon a bàyyi xel, ndax sëñ Mbàkke Buso nee na ko bi sëriñ Tuubaa tuxoo Jolof man mii la yónnee woon ci gouverneur ngir ma yëgal ko ndax booba day bañ mu jaaxle ci mbooloo mu bari mi nga xam ne ñi ngi jóge fu ne di dem Mbàkke Baari ci sëriñ Tuubaa ci loo xam ne amul benn sabab lu dul rek ne day mbirum sunu borom subhaanahu wa taala. sëñ Mbàkke Buso ne ko bi ma demee ci gouverneur ba diisoo ci ak moom ci li ma sëriñ bu mag bi yónni woon nee na borom Ndar da caa bëgg lool daal di may teral lool ba bi may dellu sax mu jox ma yóbbal bu bari ci ay ndima ak i yére ngir ma joxal ko sëriñ Tuubaa. mu ne ko loolu nag moo taxoon ñu jaaxle woon ci li xew ginnaaw bi ngir pexe rambaaj yi rek ak raj yi muy agent secret yi ak ñi doon gëstu mbirum sëriñ Tuubaa ba yàlla dogal li ma dogal. sëñ Basiiru mu ne man nag ni ma gisee mbir mi daal mooy bu yàlla namee def dara faaw da koy wutal ay sabab, ndax sunu sëriñ radiyallahu anhu day koo xam ne ku daan daw nit ñi la saa su ne ak di leen beru ak bañoon lool ni ko murid yi daan màggalee ak addiye yuñ ko daan yët ak coono yiñ daan daj ci moom, daan bañ lool it ni ko nit ñi daan màggalee ak di ko teg ci seen kaw ak mbooloo mu bari mi ko daan dikkal. yooyu yëpp bëggu ci woon dara. lépp loo xam ne it da ko daan mën a jokkale ak buur yi loolu sëñ bi daf ko daan daw. nee na moom daal dafa dogoo woon ak lépp lu dul yàllaa ko yonentam, jublu yàlla ci léppam, jeex tàkk ci moom, ci màggal ko ak jaamu ko, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool ak saxaaba yi ba mujj sax gërëm ci mbëggeel googu. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu nettali na ma ne ma moom sëñ Amsatu fàttali ko na bis boo xam ne baayam sëriñ Moodu Asta Jaxate dafa mas a ñëw ci sëriñ bu mag bi doon ko siyaare si. fekk boobu sëñ Amsatu mi ngi ci wetu sëriñ bi te booba it du mag lool. sëñ Amsatu nee na lañ doon waxtaane ñoom ñaar nag mu ne ko dégg naa ci biir wax ja sëriñ bi di ko wax naan jamono jii de maa ngi wàcc tukki bu sori lool. nee na sama baay ne ko xanaa kon mooy sa tukki bu Jolof bi may dégg. nee na sëriñ bi ne ko déedéet sore nag lool ne ko lii kay ab tukki dëgg la. mu ne ba tey ñu bari ci magi murid yi nettali nañ ma ni sëriñ bi doonee woon ku bañ raj-rajloo gi nit ñi daan def ci kanamam. ñu ne am na bis boo xam ne sëriñ bi mu ñëwee ci jàkka ji ngir julli si bi mu agsee rek mbooloo mi dañoo njëkkante di xëccoo gu tar ngir lalal ko si jaadaam ba xaw caa xeex sax ci seen biir. mu ne sëriñ Tuubaa digal leen ñu dal ñoom ñëpp. biñ dalee sëriñ bi ne leen bis dina ñëw de ma nekk foo xam ne bu may lal sama si jaade gi man rek duma gis kenn ci yéen ku ma ci dimbale. mu ne bi sëriñ bi waxee lool nag dafa am ñu foogoon ne sëriñ bi day waaj a dem Màkka jaare fa fàddu moom rek ab diir ngir wër ci barab yu bari yu wuute ni ko waa ahlu tasawuf di faral di defee muy liñ naan siyaaxa. am ci ñoo xam ne it leneen lañ doon wax ak ñoo xam ne ña nga naan li sëriñ bi junju daal yàlla rek xam lam ci jublu. mu ne waaye dem Màkk gi nag moom lu sëriñ Tuubaa masa bëgg la ba waajaloon na ko ba diisoo woon ci ak rakam Cheikh Ibra Faati. waaye loolu mu doon wax ci mbirum si jaade gi nag lañ gënoon a jàpp mooy ak wër ak beru ci xunt yi ak ci xur yi. kon amaana da doon junj rek tukkeem bii nga xam ne mi ngi xewoon ginnaaw bi mu matalee téerim ba mu doon bind ci salaatu ala nabi muy muxaddamatul xidma. sëñ Basiiru nee na sëñ bu mag bi moo ko wax ci làmmiñu boppam ne ko nangu gu sunu borom nangu téere bii di muxaddamatul xidma moo sabab sama tukki bi, ndax sunu borom dafa def tukki bi muy xéewal goo xam ne dafa lëmu ci ay nattu muy lim naan ni'matun fi tayyi niqma. nee na sëriñ Tuubaa mas na maa wax bis moom sëñ Basiiru ne ko sant naa yàlla bu baax ndax ba ma doonee mu kàllaf ba tey de dollikuwuma dara ci lees war a gëm, dollikuwuma dara it ci ak sàmm ak bëgg lu baax ak jaamu yàlla. sëñ Basiiru nee na ma ne ko kon ana loo dollikoo ci sa tukki bi. nee na sëriñ bi muuñ ne ko tukki bi de dollikoo naa ci lu bari sax ci xam yàlla muy maarifa ak yegg ci yàlla ak yaqiin ak i martabaam ak may yu bari yu dul jeex mukk. mu ne kon bi liy xew-xewee nag ci la sëriñ Tuubaa dem moom képp ca tukki ba
bàyyi ginnaaw ak njabootam ak i muritam teg leen ci loxol rakkam Cheikh Ibrahima Faty. nee na bi sëriñ bi àggee Ndar ab diir la fa def daldi bind maam Thierno ab bataaxal ne ko na seet fu ko soob ci ay barabam moom sëriñ bi mu dem fa nekk fa ak njaboot gi. bi sëriñ Touba demee ca tukki ba nag Thierno ab diir la def Mbàkke Baari kem diir boo xam ne rek mbay mi dina fi noppi, ndax sëriñ bi mi ngi demoon ca tukki ba ci njàlbeenu nawet bi ci atum 1313 di 1895. bi nawet bi jeexee nag ci la maam Thierno ànd ak njaboot gi tuxu Mbàkke Bawol na ko sëriñ bi waxee woon. Thierno daal di taxaw temm nag ci ndénkaan yi nga xam ne moom la ko fi magam di sëriñam bàyyeel murid yépp topp ci ginnaawam. nee na kii nga xam ne mooy sëriñ Manumbe Mbàkke radiyallahu anhu murid bu mag ba moom it mu am ci taxawaay bu ràññeeku lool di soññi murid yi ñuy gën a góorgóorlu ci yokk lañ daan def ci liggéeyal sëriñ Touba ak yeesal seenu njébbal, te loolu mu doon digle nag moom sëriñ Manumbe moo leen ci jiitu. yàlla na ko yàlla fay aw yiw te nangul ko ab liggéeyam. nee na loolu nag dafa tax liggéey bi dara taxawu ci benn yoon, seen pas-pas yit wàññikuwul benn yoon ci taxawee ndigali sëriñ bi. mu ne murid yépp doon wenn say tënku ci kilifteefuk borom daaru, lu dul rek nag ab diir boo xam ne moom murid yi xawoon nañoo jaaxle, nekkoon ci lëndëm gu tar ak tiitaange ci mbetteel guñ amoon ci xibaarum ne ñàkk nañ seen sëriñ ba. maanaam booba dañ leen a tàgge sëriñ bu mag bi ne leen dafa wuy ji boroomam. ba loola sax xaw naa jur ak tiitaange ak i fitna ju rëy ci ñoom, waaye teewul ginnaaw bi ñu jàjjuwaat góorgóorluwaat takkuwaat doon wenn say di jihaat ci seen alal ak seeni bakkan ci yoonu yàlla, ànd ak di góorgóorlu saa su ne ci jëf yu baax yi ak sax ci jàng ak jàngale ak liggéeyal sëriñ Touba. nee na Cheikh Ibrahima Faty nag taxaw ci sàmm li ko fi sëriñ bi bàyyee muy jàngal njaboot gi, fekk booba moom maam Thierno matal na fànni xam-xam yépp, mu ànd ak ñoom soobu ci yoon wa nga xam ne moom la ko sëriñ bi rëddaloon te mësu caa toqi mësu caa dellu ginnaaw. mu daal di samp sëriñ Daam Abdourahmane Lo féetale ko njàngum alxuraan mi muy daara joo xam ne ñi fi nekkoon ci doomi sëriñ Touba yi jamono jooja ñoom ñëpp ci daaree sëñ Daam jooju lañu nekkoon, te booba ñoom ñëpp seeni at ci jàng rek la toll. sëriñ Daam Abdourahmane Lo it taxaw ci liggéey ba gën gaa rafeti taxaw ñu yóbbul ko doomi murid yi ak gone yépp ñu nekk fa moom. maam Thierno sancal ko ci Touba ngir sori gu mu sori woon dëkk yu mag yi, te diirub juróom-ñaari at yi sëriñ bi nekk ci tukki bi mboolem ña nekkoon ci loxoom ña ca ëpp mokkal nañ alxuraan mokkal gu rafet. te diirub booba ba tey jii may bind téere bi ci atum 1353 muy 1934 sëñ Daam Abdourahmane Lo mës sa jóg ca liggéey booba muy jàngale alxuraan ak toppal dongo yi. loolu nag di ak cant, ndax xéewaluk lu mat ñeent fukki at ak lu topp mu ciy liggéeyal alxuraan ci boppam ak di ko liggéey ci ñeneen. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na mësumaa gis fenn ku barkeelee am njàng ni moom sëñ Daam Abdourahmane Lo, wala ku ko ci gën a farlu wala ku ko ci ëpp kàttan. te daan na wàccee ab kaamil ci benn bis ay yooni yoon, daan ko naafila guddi gi, te loolu lépp nag mësu ko yàqal dara ci ab liggéeyam ci daara ji ak toppatoo gan ñi ko daan dikkal ak di toppatoo njaboot gi, te doo seetlu ci moom mukk jenn jeexeeti coono radiyallahu taala anhu. sëñ Basiiru nee na am na bis may waxtaan ak moom ci jaamu yàllam googu mu daan def. nee na mu wax ma ci yu yéeme lool ba loolu jaaxal ma nag, waaye nee na sëñ Daam dane ko lii de du dara, daa bokk rek ci kéemaani sëriñ Tuubaa yi. daal dina ko fii may waxee ak yow nii de weesu naa juróom-ñaar fukki at, waaye bu may naafila kaamil bi ci ñaar rakka yi duma ci yegg benn coono. ne ko te moo ne de gënumaa yéeme Cheikh Ibra Fall de, moom mi nga xam ne saa su ne mi ngi taxaw ci liggéeyal sëriñ bi ak di liggéeyal jullit ñi, ak liggéey bi muy def ci dajale doomi buur yi ak seen doom yu jigéen yu néew doole yi mu di leen dimbale, boole ca nag liggéey ba muy def ci tarbiya ay muritam ya nga xam ne amuñu seen soxla sudul defar seen bakkan ak laabal seeni xol, muy ànd ak ñoom guddi ak bëccëg ci di yëkkati seeni yitte ñoom ñépp ci sàkku ngërëmul yàlla ak wut àllaaxira. yàlla tàggatal ko buur yi ak seeni surga ak seeni dak, dolli ca mbooloo mu ko ëpp fuuf ci ay muritam, te yàlla may ko kàttan mu man leen tarbiya ñoom ñépp te am ak ñewante ci ñoom lool. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na gis-gis bii sëriñ Daam Abdourahmane Lo am nag dama yéem lool, ak ni mu ñàkk a gisee boppam ci jëfam yu rëy yii. mu ne loolu nag ak cant la ci mbooloo mu mel nii moo xam ne dafa bokk ci jeexiti barkeb liggéeyub sëriñ bu mag bi ci ñoo xam ne ci ay loxoom lañ génnee. ba tey nee na lii sax daf may fàttali loo xam ne doomi sëñ Daaru Asan Njaay moo ma ko nettali woon ne ma baayam da leen a ma sa wax ne leen na ngeen farlu bu baax ci taxawal farata yi ak lu ngeen man ci naafila, ndax man kat diirub bi ma jébbaloo ci sëriñ Tuubaa ba tey
sëriñ bi mësuma digal loo xam ne njariñal àddunaam da caa nekk. lépp lu ma mas a digal rek day doon lu may jariñ ci topp yàlla ak jaamu yàlla. mu ne te sëñ Daaru Asan Njaay mii kat daa bokkoon ci desiiti gaa yu baax yu jëkk ya di jaamukatub yàlla bu mag bu daan dëkkee julli ak woor te daawul nopp lu mukk ci jàng alxuraan te dëkke woon beru bari woon ay taalibe lool nag bokk ci ñi njëkk a topp sëriñ Tuubaa dund ak moom lu ëpp ñeent fukki at. nee na am na bés magi sëriñ Tuubaa di Maam Mor Jaara radiyallahu anhu yónni woon ndaw ci sëriñ Daaru Asan Njaay mi te Maam Mor Jaara nag ku bari woon julli la ak jàng alxuraan te bokkoon ci gawari guddi yi nga xam ne dañoo ñeme woon ak naafila ndax guddi gu ne daan na ci naafila lu mat téeméeri ràkka. mu ne bi Maam Mor Jaara yónni ndaw ci mbokkam mii nga xam ne moom la bokkal sëriñ bi tey ab xaritam fekk booba daf ko yónnee ab bataaxal di ko ca nemmeeku ak doon jàmbat lu waral gi jegise gi. sëñ Basiiru nee na bi sëñ Daaru Asan Njaay di tontu sëñ Mor Jaara ci bataaxalam bi sëñ Daaru da caa boole nocc ab bi jaaw ci kawaruk boppam jox ko ndaw la ne ko gan googu de moo ma tiital lool ba talatuma dara bàyyiloo ma lépp lu ma nekkoon ci yittey àdduna yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon ñu dellu ci lañu taxoon a jóg ndax lim gaa yu mel nii ci ñi sëriñ Tuubaa defarkat buñ ko toppee mën nañoo génn ca la taxoon ñuy bind. nee na ñoom ñi ma tudd rek misaal yu dëggu lañ ci wane nit ñi toppoon sëriñ Tuubaa te matale woon kóllëre ga te daan roy ci moom donte sax seenuñ woon ab pëndam. mu ne kon bi nga xamee ne Cheikh Ibrahima Faati radiyallahu anhu dafa féetale sëriñ Daam Abdourahman Lo njàngalem alquran mi ba noppi nag jàppale ko ci bu baax yóbbul ko dong yépp mu jàngal leen ak di ko jàppale ci daara ji di soxla sëriñ Mandumbe it di toppatoo murid yi ak di leen soññ ci ñu gën a farlu ci jaar ci yoon wi leen sëriñ bi rëddaloon ci tarbiya ak tarxiya ak taxaw ñi toll ci sàkku xam-xam ñuy dem ci borom daaru mu di leen jàngal ñii liggéey nekk ci xidma bi ak di tàggatu ak ñi siyaare ñoom ñëpp ñuy ñëw ci moom mu di leen jariñ di taxaw bu baax ci lay jariñ nit ñi ak liy yéwénal mbir yépp. nee na sëriñ Mandumbe nag ci murid yu mag yi sëriñ Tuubaa njëkk a yeewe la bokk waaye daa àndoon ak borom daaru rekk nekk ak moom ci njaboot gi di ko ci jàppale kem kàttanam. kenn ku ne ci ñoom mag ñi am taxawaay bu mat sëkk ci liggéey ba ñu ko féetale ñu gën a dëgëral seenug sóobu gën a yeesal yoon wi. mu ne Cheikh Ibrahima Faati it wuutu sëriñ Tuubaa ci jàkka ji di ko defee na ma ko daan defe mu ne ci nii daal la mbir yi daan wéyee na ko sëriñ bi bëggee woon rek yoonu murid gën a yees murid yi gën a yokk. mu ne jamono yi nag kii nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu moom ma nga woon Ndar di gëstu rek saa su ne mbirum sëriñ Tuubaa ak di lijjanti ngir xam man réew la ko tubaab yi yóbbu di wax ak waa état bi ak di leen leeral mbirum sëriñ bi ak di leen wax naan sëriñ Tuubaa de bu ngeen ko xamoon du ngeen déglu mukk li leen rambaaj yi di wax ci moom. te waxtu wane it moom Cheikh Ibrahima Fall mi ngi yónnee ay hadiye yu bari di ko jox maam Ceerno Birahim. loolu nag ndigal la loo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko digaloon ne ko nay taxaw njaboot gi nekk ci maam Ceerno ak di ko wuutu ci mbokk gi ci ñi mu war a jokk moom sëriñ bu mag bi muy ay mbokki boppam ak i jege ñaaleem. Cheikh Ibra Fall it am ci taxawaay bu mat sëkk ndax man mii maanaam moom sëñ Basiiru nee na du ma fàtte mukk sëfi yu mag ya nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daan na ko yónnee Mbàkke Bawol ca Maam Mor Jaara di ko jox addiya ngir jokk ci moom mbokk googu nga xam ne moom la ko sëriñ bi digaloon ak wuutu ko ci njaboot gi. noonu it la daan dimbalee way ñàkk yi nga xam ne dañoo gàddaayee seeni dëkk ngir rekk yëkkati diine ak jaamu yàlla ñëw ànd ak sëriñ Tuubaa te ñooñu nag amatuñu woon daray àdduna ginnaaw bi sëriñ bi fàddoo. mu ne te moom Cheikh Ibrahima Fall muy jànkonteeg coono yu metti ak lor yu metti foofa ca Ndar ñu daan ko jaxaseeg tubaab yi ngir muritam yu bari yi àndoon ak moom ak daanukat yi ko toppoon ndax booba waa këram dañoo nekkoon ci biir mbooloo moo xam ne ñoom xamuñu lu dul ak xay maanaam ñu silwiise lañ woon te dal lool. ñooñu nag riir mu mel nii fi Cheikh Ibrahima Fall indi ak i muritam loolu daf leen di xatal te daf leen di jaaxal moo tax mënuñu woon a nekk ak moom. waaye nee na Cheikh Ibrahima moom yemuloon rek ci muñ lor ji ko waa Ndar daan teg waaye saa su ne da ci daan boole jël alalam di leen ci jariñ ba noppi nag booleeg boof ci lu rëy ci fugloonteeg yàlla ci ragal ko ak màggal ko. nee na ab diir rek la fa def murid yi bari lool ba jéggi dayoo mu taxaw temm moom Cheikh Ibrahima Fall ci defar leen ak sellal seeni xol ak tàggat leen ci liggéey akuk taalibe ak ay teggin ba loola sax ci ñoom. mu ne loolu mu doon gëstu nag ak bëgg koo xam ci mbiri sëriñ bu mag bi ak di dem ci waa nguur ga di leen leeral lay dëgg ci lañ ko tàmbalee bàyyi xel di ko déglu
ba mujj sax ñu tàmbalee gëstu mbirum sëriñ bu mag bi ak nam nekkee foofa ba ci lañ xamee ne ndeke xibaar yi leen rambaaj yi joxoon daal lépp dara du ci dëgg. ñu xamee ca it ne sëriñ Tuubaa mii kat day kook yàlla koo xam ne daray àdduna soxlaalu ko. la lëntoon ci ñoom ñëpp nag daal di tàmbalee leer nga xam ne ginnaaw dogalub yàlla akub àtteem ci pexe Cheikh Ibrahima Fall mii ci la état bi delloo ginnaaw ci lam àtte woon jëli sëriñ Tuubaa Gabon delloo si ko ci réew mi ci ñaar fukki fani baraxlu atum 1320 dëppoog 1902. Muhammadun